ba ni fees ñu des fi ñun ku ñuy defal Seex Saaliw Mbàkke naa la mi tax na ñëpp gëm yàggam fi ak wérug cëram bam tàmbulee ñu gën a gëm ñu daadi dem ta àggagun Seex Saaliw Mbàkke demam gi daa diis ci ñun ma wax li tax mu diis ci ñun dañoo bëggoon mu des fi ñun ñu am ngërëm ba am alal su ko defee ñu ami doom yëkkate sunuy doom tekki loxoy Sëriñ Saaliw Mbàkke mu defar ñu ñun baay defar sunuy doom lil mébatoo ndangi àggun dañoo bëggoon a ami doom yëkkate sunuy doom tekki loxoy Sëriñ Saaliw nga xam ne moo fi nekkal waa kër Sëñ Seex nekkal fi mboolem njabootu Sëñ Saaliw gi li ciy firnde Malick Mbaye mii Sëñ Seex laa yaakaar man mii Cheikh Moutara moom Sëñ Saaliw caatu Sëñ Saaliw moom laa yaakaar te ñun ñëpp Sëñ Ibrahima mooy sunu jëwriñ kon loolu mooy wane ni waa kër Sëñ Saaliw benn lan li Sëñ Saaliw bëgg rek mooy liggéeyloo jaam ñi ngir ñëpp texe kon yéen ñi li ngeen def nii yàlla sëñ bi nee na wax dëgg yàlla maanaam bi liggéey bi ñëwee ba tey maanaam bi liggéey bi ñëwee ba tey ku noppi sab liggéey dem nañ fa ci biir dëkk bi ak lu ko génn ak li génn dëkk bi waaye tey moom waaye tey jii nag wax dëgg yàlla sunu xel dal na lool maanaam nee na xolam sedd na xelam dal na lool ndax sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni ndax sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni xayrul a'maali xawaatimuha maanaam nee na mbir yëpp la ca gën mooy la mujj kenn du ñaan njëlbeen gu mujj mujj gu rafet rek la ñuy ñaan te seen liggéey bi mooy mujj gu rafet nee na seen liggéey bii mooy mujj gu rafet waaye daa am leneen lu ma ci jàngat waaye nee na dafa am leneen lu mu ci jàngat maanaam mbay moom nee na mbay moom ci loxol suñu borom la nekk bu yàlla dogaloon nawet bii ñu jëm mu am nu mu mel ñu sëñ bi ji dugub maanaam dara génnu ci te mu war a dundal donga yi yéen moom joxe ngeen ab leçon bu ñu war a jaar ndax ñi defar cere ji yëpp sëñ bee leen jox dugub jox leen mboq waaye yéen nag xam le ngeen ni bu sëñ bi ne woon jàppale leen ma ci dundu donga yi te joxuñu dara yéen wane ngeen aw yoon yéen waa fondation Sëñ Saaliw wane ngeen aw yoon loolu moom doy na sëkk li may ñaan nag xam na ni am ngeen yéenay liggéeyal sëñ bi waaw xam nañ ko bu baax a baax moo tax damay fas ci liggéey bi moo tax nee na day fas ci seen liggéey bii soxna yeeg ñu góor ñi maanaam suñu borom mi nga xam ne moo yor caabi xéewal sunu borom mi nga xam ne moo yore caabi xéewal te fu ko neex mu ubbeeku ko yàlla ubbi leen ay bunti xéewal ndax yéen sëñ Ibrahima nee na xam na ni bu liggéey sëñ Saaliw taxawee bu ngeen amee da ngeen def bu ngeen amul da ngeen def kon yéen am rek moo leen war kon nag yéen am rek moo leen war moo leen jigit wax dëgg yàlla su xol bu sedd guy xol bu dal wax dëgg yàlla nee na ci xol bu sedd guy xol bu dal xol bu am yaakaar ci li muy ñaan ci la leen ñaanale lii ma leen wax ci la leen ñaanale lii mu leen wax waxuma leen yéen sax nee na waxul sax yéen waaye kër gii ñu ko doon defee rek maanaam lépp luy xéewal ci barke Serigne Saliou yàlla na fi tàmbalee sotti ko tey lépp luy safaan yàlla na fi génn te dootu dugg mukk te am nañ ci yaakaar bu baax te nee na am nañ ci yaakaar bu baax rawatina nag yéen ñu ko doon taxaw wajal tawassuli liman yad'u bihi Sëriñ Tuubaa dafa ñaan ci xasida gi ni wajal tawassuli liman yad'u bihi saadata daarayni waxfir lii bihi maanaam sunu borom lii ma lay ñaan ci toxfatu te def ci tawassul ci gaa yu baax yi ma tudd képp ku ko jàng te ñaane ko ko jaare ko fi mu ko jaar ko fi mu ko Sëñ Tuubaa jaar na nga nangu ñaanam kon loolu
loolu amatul sikki sàkka moom. loolu nag amatul sikki sàkka. kon daal macha allah. kon daal macha allah. bég nañ daal. bég nañ loolu. bég moom mënut a weesu mbégte. nee na nag mbégte mënut a weesu mbégte. ñu ngi ziare ñëpp. ñu ngi ziare ñëpp. di ziare jëwriñ ji. di ziare jëwriñ ji. di ziare di mu jàllale ko ci mboolem gaa yi rek. maanaam jël ziaram teg ko ci loxoom mu jàllale ko ci mboolem mbokki taalibe yi. incha allah incha allah. xam naa bu ñu demee ba la fa jotoon a ñëw moom wow na. mu ne dafa jotoon a ñëw ca kër ga. wow na. xanaa lii la ñuy néganiku. xanaa lii la ñuy néganiku. mu wow. mu wow. bu ko defee ñu def ko ci malikaan yi. bu ko defee ñu def ko ci malikaan yi. bu defee laaj ndigal nag. laaj ndigal nag. bu ñu jotee ndigal li. bu ñu jotee ndigal li. fekkee mbooloo ko yóbbu. fekkee ni mbooloo ko war a yóbbu. di ngeen ko yëg. di ngeen ko yëg. bu fekkee mbooloo mu yem moo ko yóbbu it. bu fekkee ne mbooloo mu yem moo ko war a yóbbu it. da ngeen ko yëg. da ngeen ko yëg. bu fekkee sëñ bee koy jël si boppam it. su fekkee ne sëñ bee koy jël si boppam it. da ngeen ko yëg. da ngeen ko yëg. ñu ngi sant ñëpp. ñoo ngi sant ñëpp. di gërëm ñëpp. di gërëm ñëpp. asalaamaaleykum. asalaamaaleykum wa rahmatullah. jiital suñu yoon bi sëñ Dramé suñu kilifa ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar ñi nga àndal ñëpp di tuub nag bu baax a baax si kàddu yi nga xam ñu ko yëg seen kanam wax dëgg yàlla xaw naa tiis lool waaye day kàddu ndigal di sant sëñ Dramé bu baax a baax si bante la ànd ak moom ba léegi wax dëgg yàlla yokkute rek lañ ci gis lépp loo xam ñi ngi si suba ba ngoon mi ngi siy fekk si dañu si soññi te fu ñu ko gisee ñun jëmmi Serigne Cheikh Saliou la ñuy gis barke borom Touba ndax li ko waral mooy dafa matale lépp wax dëgg yàlla wàccee boppam te xam na ne jamono xat na lool fa mu mën a dem bari na waaye mu bàyyi ay yitteem yëpp ñëw di nemmeeku si liggéey bi kon loolu danga ko siy sant bu baax a baax di wax nag wax dëgg yàlla ñun am nañ mbégte si moom bu baax a baax waaw ndax tawfeex rek la ñuy gis si moom wax dëgg yàlla lii nag day tàmbali rek di sàkku sa ñaan bu baax a baax ba bu saa borom dogalee ba yeneen kii ñëwaat fi nag comme ni ko waxee rek mu gën a yokk mu gën a yaatu tamit xam naa ñu ngi si waxtaan di si sàkku sa ñaan rek dafa dëgg ay ndaw lan di liggéey Serigne Saliou te lépp lu ñu def rek jàpp nañ ñu doonoo war ñun liggéey bi kenn waru ci jiitu ndax dañ fay nekkal loo xam ne mooy ay ndaw Serigne Saliou kon lépp lu nekk rek jàpp nañ suñu warteef la kon dañuy tuub si kàddu yi ndax wax dëgg yàlla wax dëgg ko mënewul waaw di la sant di la gërëm rek di sàkku sa ñaan bu baax a baax nag ndax am na mbokk taal yoo xam ne wax dëgg yàlla boobu ba léegi ñu ngi siy dox bu baax a baax am nañu yéene nag bu déwénee incha allah ñu def lu gën a kawe lii waaw di sàkku sa ñaan bu baax a baax di tuub si kàddu yi nag jërëjëf. auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmani rahim wal xasri inna al insana la fi xusrin illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil xaq wa tawasaw bis sabri. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw ba nu sante yàlla ñu ngi sant Serigne Salih di gërëm suñuy waajur ñoom ñi nga xam ne ñoo ñu yóbbu woon ci daara ja ba nu mën lii tey ñu leen koy sant bu baax. maa ngi wax ci ndigalal jëwriñ Idrissa Kebe mi nga xam ni moom mooy jiite fondation Sopp Serigne Saliou fii ci Louga incha allah. jëwriñ mi ngi may xamal ni ma liggéey bii nga xamante ni tàmbali woon nañ ko ba fii ñu koy yegsil nii ndigal li nga xamante ni demoon nañ laaji ko ci Serigne Ibrahima Dramé mi nga xamante ni moom mooy sunu lépp ci kaw suuf fii ci Louga ci Serigne Salih mu jox nu ci ndigal lu sell lu kawe te duñu ko may senn saa nag bu ñu waxoon tali bii mooy seen buntu ci sëñ Saliou na ngeen fi tëdd oto yi dër leen fa leen ni tëdd oto yi jaar suñu kanam ndax danoo xam ni loolu mooy sunu njëriñ tey ak ëllëg waxin la nag waaye ñi ngi gën a santaat bu baax a baax a baax di ko sant bu baax ndax njiit lu jub njiit lu set njiit lu maanu njiit loo xam ni foo ko gisee sa xel dem ci Serigne Salih loolu yombul ci kaw suuf ñun waa Louga surtout ñun waa fondation Sopp Serigne Saliou ñun loolu dañ koy ndamoo di ko safoo bu baax a baax a baax a baax ndax day jëwriñ mi ngi may xamal ni ma sëñ Seex moo ko wax ci làmmiñam ni ko Serigne Ibrahima Dramé moom mooy seen bunt foofu ca Louga lépp lu ngeen di def na ngeen dem ba ci moom ngeen laaj ko ndigal
ba cere ji biñ koy def danoo dem ba si moom nu laaj ko ndigal mu jox nu ci ndigal biñ demee ba nga xam ne cere ji mat na itam dugub ji jeex ginnaaw gi biñ demee ba nga xam ne ñi ngi toll ci jaayante yi demaat naa woo astaghfirullah woowaat naa ko laajaat ko ndigal mu daal di ma siy joxaat ndigal ci ginnaaw gi lan ko tabbal si biir daara ji daal di koy waxtaane mbokki taalibe yi macha allah ñu jublu ci ñi dajale seeni 1000 francs ñii 2000 ñii 15000 ñii 10000 am ci passif goo xam ni dañuy wane ni liggéey bi ñoom danoo yaakaar ni ñoom ñoo war a dundal ndongo yi te loolu lu kawe la loo xamante ni te ñu ci bëri ay élèves lan amuñu liggéey amuñu liggéey dañuy jàng am na si ñoo xam ne amuñu borom kër seeni waajur ñoo leen di may ay 1000 francs ak i téeméer ak ñaar fukk waaye passif gën am ci liggéey bi ak bàyyi gin bàyyi seen yitte fi mu ne nii bi ñu defaree cere ji ba pare danoo bàyyi woon seen lépp daal di ñibbi waaye bi ma leen woowaatee xamal ni leen sëriñ bi mi ngi si yoon bi di ñëw danoo daggaat lépp daal di ñëw toog kon nag loolu leneen la loo xamante ni maanaam mënuñu ko sax wax suñu biir xol ñu ngi jéggulu nag bu baax ci kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati suñu kanamu kilifa waaye dafa fekk ni mënut a ñàkk waaye nag mënumaa wax itam ba daaneel te santuma sama waajur yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir kër gi nga xam ni ndeysaan liggéey bi dañ ci am passif goo xam ni démb dugub ji ñoom ñoo ko sebet biñ ko soqee ba ñëw ñoo ko sebet taxawu ko nu yóbbu ko ci machine bu wal ko gi yëpp ba nga xam ni bi waa daara ji yegsee rek maam liggéey bi dafa yomb gaaw lool waaye ñi ngi lay waatal ni Serigne Ibrahima jëwriñ de wax na ma ni ma bépp liggéey boo xam ne ñi ngi koy taxawal na commencé ci sëñ Ibrahima na yem ci sëñ Ibrahima lu dul ndigalu Serigne Ibrahima bu mu ca dugg lu mu ci tere nañ ko bàyyi ca saase ndax ñun noonu la ñuy doxee amuñu lenn loo xamante ne nag dinañ ko xëccu jëmale ko ci sunu boor wala ñuy xëcc benn njiit boo xam ne dañ koy jëmale ci sunu boor lépp ñu ngi ko commencé ci yow yemale ko ci yow ndax ñun kat doyloo nañ la ci lépp nag waaw ci lépp nag maa ngi tuwaat bu baax di yemale foofu kàddu yi di santaat bu baax a baax di jéggaluwaat nag ndax danoo mënewul ay wax ak